asalaamaaleykum wa rahmatullah. dafa am loo xam ne dalul Serigne Touba mooy bëgg a jariñ ku xamagul njariñ, xamagul ni ñuy def ba jariñu, xamagul ni ñuy téye njariñ loolu, xamul kiy jariñe. yooyu yëpp dalu ko. sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala da ko teel a dimbali. dafa dox diir bu gàtt rek ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall dikk ci moom wane ni ñu koy toppee, fekk am na ñu mu tegoon ciw yoon, ku mel ni borom Daarul Muhti, ku mel ni Serigne Mbacke Bousso. ñoom ñëpp Serigne bee leen teg ci yoon ak ñeneen yoo xam ne yoon yi bokkut. Cheikh Ibra nag daf ko cuq yoon, mooy li fi yow ñëpp mën nañ cee jot. nit ñi di dikk ci sëriñ bi ngir mar gu nu mar seen borom ak farlu gu nu farlu ci ne fu mu ne danañ ko jariñoo. biñ ñëwee fekk muy ball goo xam ni amutub tàmbali amutub yemuwaay, ñu mandi ñëpp jariñu lool, yegg lool ci seen borom. waaye ñaar lañu. kii dafa sax fi sëriñ bi di tërbiyewu. dëgg la sàkket amoon nay sàkket. nit ñi daan nañ sàkket, daan nañu randali sàkket, daan nañu daaji mbaar, ñeneen daan nañu bind alquran, ñeneen daan nañu jàng ay xasaayit, ñeneen daan nañu def leneen. sëriñ bi kër ji daawul dakk ci këram ci façon bu ne. te ñi daan jàng ñoo daan liggéey. lu mat a ràññee la, ñi daa jàng di bind kaamil yi ñooy liggéey. nelaw sëriñ Abdul Ahad nee na gan la ci sëriñ bi ci yoon wi, te ci ginnaaw sëriñ bi la ñëw. nit ñi dañ daan jékki-jékki rek ne daal la ci suuf for ba tuuti jugaat. loolu moo tax boole gi nu boole azkaar yi ak xidma bi ñu gaaw a àgg ci seen borom. te it fekk na ñu tax dañu teewlu li leen tax a jóg, dañu teewlu sëriñ bi, teewlu mbirum sëriñ bi, xam ne sëriñ bii mënees naa amee ci moom yàlla, mënees naa yeggee ci moom yàlla. du seen sëriñu baay, du seen sëriñu maam, àndewuñoo ak moom benn aada, lépp xaqiiqa la woon. ña gënoon a jekk ci ànd ak moom ci aada sax aada ji daa teel a deñ, muy maam Cheikh Anta, muy Cerno Birahim ak sëriñ Mbacke Bousso. kenn ci ñoom àndiwut ak sëriñ bi benn aada, ñoom ñëpp xaqiiqa lañ ko toppee. léegi lu xew? sama sëriñu baay la woon, wala baayam ak sama baay la woon, maamam ak sama maam la woon, nijaayam ak sama nijaay la woon. loolu birig bu njëkk bi ngeen teg aada la. sëriñ ba man na manut, àgg na àggut, xam na xamut, lijjantiwuloo ko. sa baay mi la ci gawit lijjantiwu ko. aada jooju bu répété woo ñaari yoon ñetti yoon, jóge ca maam ya dal ci baay yi, jóge ci baay yi dem ci doom yi, dem ci sët yi, interpellation yu mel ni yu kokki yu yi faw dafay déranger. kon faw day am nes koy gisee noo xam ne boo xamul lim bëgg a wax doo ko comprendre. pourtant sëñ Muntaxa wax na ak ñun, man xam nga sëñ Muntaxa rek laay topp. wax na ca mandité ak rees ak doxin wu yees. il a marqué une rupture. mag ñi dañu màndi, te it daanañu gaaw a sol góor. ñooñu itam daanañu ñoo nekk ñoo xam ne danañu am te duñu xam, ndax yëf yi nim gaawee. léegi nag jëfi ñu màndi manta yem ak koo xam ne naanut. ki bëgg a jayaxu te naanut day sonn rek. kon nag léegi gannaaw màndite gi moom nekkatu fi, ña ko defoon dem nañu. ñi juddu xamuñu ni ñuy jariñoo, xamuñu nan la ñuy kan la kiy jariñee. ñooñu seen mbir dafay compliqué. kon nag bu boobaa la ñuy dal mooy ku bëgg a jariñu
dañu koy wax kiy jariñe nan lay mel mooy melow sëriñ bu matub sëriñ ku àgg ci yàlla tey àggale la ca toppit mooy njariñu àgg ci yàlla njariñu topp sëriñ boobu nan la ñuy toppee sëriñ boobu yii ñett bu dajee nag pas-pasu nit ki ak pësteefu boppam daanaka bu koy puus rek muy àgg fam jëm waaye faw lu mel noonu ñëw te ku bëgg a waxtaane sëriñ bu matub sëriñ da nga waxtaane ay karamaatam waxtaane ay xarbaaxam waxtaane shahada waxtaane aybu munta ñàkk waxtaane azkaar yi waxtaane yi nga xam ni dafay dundal ak ruux kaso yi dafa bari addunya sijnul muminin wa jannatul kaafir benn ba ca topp mooy ruux ci boppam ci kaso la nekk waaw dëgg la charia bi kokki di wax ne daf ñu dominer wax na dëgg mais julli dafay raxas dafay setal ci lan mooy ci ñaawteef yeeg bakkaar yu sew yeeg yooyu kaso bi ruux bi nekk kaso boobu dinañu ko nettoyer juróomi yoon am na waxtu woo xam bu jotee rek dañ koy nettoyer inna salata alal muminina kitaban mawquta inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar loolu dafa leer waaye ruux gi prisonnier bi faw ñu dundal ko wala dikrullahi al akbar alquran xasaayid yi turu yàlla ak lépp lu koy may ak dundu su ko defee nag li Sëriñ Tuubaa dige moo lay libéré ci addunya sijnul muminin wa jannatul kaafir mooy nekk fi bañ a soññaata naatub tooñ ci àddina bi nga xam ne ci njëlbeen nga kaso la woon ci yow ku la dig saadatu daaray ni dig na la fii liberté dig la ko fële te it ku la mën a libéré fii rek mën a dindi sa kunpa ci fële mag ñi dañ daa gis di dégg man day am na ñu ma xam ci jamonoonteeg ñoom ñuy gis di dégg te jëlee ko ci Sëriñ Tuubaa samay waxtaan di ngeen faral di dégg may tudd Sëriñ Góora Tine ku kunpaam dañoon la barke Xaadimu Rasuul da daan gis Sëriñ Tuubaa jaxran moo ma ko nettali waxtaan wu gudd la te am na ci réseau yu ñu bari ñoo xam ne xam nañu loolu Sëriñ Cerno Kan maag moom ñoo toog mu wax ma baayam bis bi mu ko wax ne ko ci lay faatu rëdd fa mu bëgg ñu denc ko fa te rëdd boobu balaa ñuy màggal la woon te gàmm nañ te rëdd bi farul fa la ñu ko denc ci ginnaaw sëñ Balla Coro sëñ Xawsu Kan mu ne ma at mooma sama baay demee at mooma laa jëkk gis Sëñ Tuubaa jaxran ma ne ko luy loolu mu ne ma gis ko nii ma lay gisee di waxtaan ak yow Sëriñ Sidi Moxtaar bu yàggul bi muy def sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir imam li mu wax dafa fës lool sëriñ bee ma ko digal am na lu sëriñ bi def loo xam ne saa su ne mi ngi rot ci man te am na ci loo xam ne kenn mënu ko wax ci réseau yi waaye xam nitu baatin jaxasoog moom bu wér muy wax ak mu yow lu wér am na léegi nag li xew li ko waral bokk na ci nit ñi dañu xëy rek ñooña ne mes am na ñoo xam ne demuñu de poste yi du dem jëmm yi doon occupé poste yi ñooy dem te poste yi du vacant toujours am na ku koy occupé mais lan moo tax ñu jékki-jékki rek làqatu ñu ngi fi de barke Cheikhul Khadim gaa yaa ngi fi mais dañ dugg ci ay ruq ni cell ak ka ñu fee ne ku topp sëñ Muntaxa di diglu ay waxam waxtaan wa mu waxtaanoon Poroxaan ci diggam ak sëriñ bi nu gis gam ko gis nuyu gam ko nuyu ak yu ni mel gaa yaa ngi fi li tax ñu ni cell moo jaaxal ñëpp est-ce que ñëpp a leen soxla est-ce que ñoom soxla nañ leen lu doy waar la